maam Thierno Ibrahim mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan dëkk boobu nga xam ne fa la way juru Cheikhul Khadim nekk. ngir la waral loola mooy xam ngeen ne jihaad jooju Maba Jaxu woote woon ca Ñooro te nit yi diine ñëpp demoon ca ëpp ci askanu Mbàkke ak Mbusoobe ba ñu ñëwee Sëriñ Mor Anta Sali féete foofu ci Poroxaan fa la jàmbaar ji gane jamono ci atum Sërfejin muy at moo xam ne it mu bari lum dajal la 1863 ndax bi muy feeñ moo taseeg xareb Paate Mbadiane ci Paoskoto balee soqi ca xare bu woobee alxames it la feeñ jamono di fukki fan ak juróom ci weeru gàmm am wàccaay du rëy rëy ndax jëkk muy feeñ sëriñ bi ci boppam doon na sàkku di ñaan yàlla ku ko jàppale ci yanam bu rëy bii nga xam ne moom la yanu muy yeesal sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yëkkati drapeau l'islam ba fu waay toll di ko seen loola it ba mu nekkee ci dënnam di ca yëngu way juróom sëriñ Mor Anta Sali xamaloon na ko ne soxna Faty Issa mii am na lu mu àndal te bu ganee jamono di góor moo lay jàppale ci sa yan bi moo tax ñu wax ne keroog bi mu feeñee jamono Serigne Touba ak Serigne Mor Anta Sali dañoo jëkkalante nii ak soxna Faty Issa lan la ko sëñ Mor Anta Sali wax mooy sa ñaan nga nangu na ki lay yor yan ba noonu la ko Cheikh Moussa Ka waxe kon ba mu feeñee am yu bari yu ci xew muy sëriñ bi moom sax na fa bindub téere boroxal ko ci permis ñu takkal ko mu jàngal ko fa sab'ul munjiyaat maanaam mboolem cër yi juróom-ñaar yëpp mu senge ko te loola moom la saxaloon ba nam ñëwee paatar ni ko sëriñ Moussa Ka waxee waaye ci yéema gi it ñu ne keroog bi muy feeñ alluwe ji sëriñ bi yoroon dafa am lu rëy lu taxaw ca kaw di fang naan ko booy amiru mooy wasiiru maanaam kii di feeñ kii feeñ tey bu fekkoon ne yaay président de la république mooy nekk sa premier ministre daal na ko it boo doon Moussa mooy Harouna fekkoon na Serigne Touba di jàng suratul xasas ba agsi ca laayay wa axi Harouna afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'iya lan yusaddiquni inni axaafu an yukadibuni foofee lañ ko yëgale xibaaru borom daaru feeñ na jamono te loola mooy Moussa dafa ñaanoon yàlla mu defal ko Harouna mii mu di ab yonent ngir mu jàppale ko ci liggéey bi muy liggéey ndax moo ko gën a éloquent ci jottali message loola moo taxoon ba mu ko ñaanee yàlla defal ko kon moo tax ñu ne boo doon Moussa mu dim Harouna yooye biir ak yële biir nuroo na kon dëppoo ga foofu la feeñe Poroxaan ci soxna Faty Issa way juróomu sell woowu ci way juróomu sell woowu Serigne Mor Anta Sali ci dëkk bu sell boobu. jërëjëf Serigne Gana ci poñ bu njëkk boobu nga xam ne damay wax ne mën naa am waxtaan wi kon bu yemoon fii rek macha allah ndax man mi nga xam ne sax maa bokk ak yow waxtaan wi dolli koo naa ci loo xamante ne bii mosuma ko woon a xam ci ku tedd ki nga xam ne moom la ñu waxtaanee tey di Serigne Mame Thierno Birahim borom Daaru Muxti waaye tamit niñ koy faral di waxee ñoom dañoo nekk ay jëmm yoo xamante ne bii seen i jaar-jaar ci wàllu zahir seen waajtaay ci lépp loo xamante ne bii danañ ko yittewoo ci ni nga ko waxee léegi yan boobu nga xamante ne bii moom la ñuy dox wala tubaab naan mission day mat sëkk ba tax bu ñu sañoon itam nga dikkal ñu dëgg-dëgg nag ci ay jaar-jaaram ci wàllu sàkku xam-xamam ak wàllu yi nga xamante ne bii daal wàllu waajtaay lay doon daal ni mu ko mën a tuddee. Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole ba am ndam kon sëñ Moussa Ka nee na sëñ bee ko jàngal alxuraan moo ko jàngal xam-xam ba mu wattu alxuraan waaye sëñ bee ko jàngalal boppam it xam-xam bokk na ci sax li yéeme loo xam ne sëñ bi bu ko mas a jàngalub séeréer ba mu xaaj danaan ko may naa la li ci des dañuy wax ne lim ko jàngal
lim ko may sax lay gën a dégg ci lim ko jàngal nga xam ne kon loolu xar baax la goo xam ne sëñ bi da ko doxalee digganteem ak moom ci am njàng. sëriñ bi mu ko jàngalee ba noppi yabaloon na ko ca kër sëriñ Mor Baraama Jaxate yabaloon na ko it ca Baay Xaadima Jaxate Kala waaye ba muy dem ca sëriñ Mor Baraama Jaxate dafa yóbbaale ay abuyaat yu tegtale ne kii fi ñëw kat am na lu muy feeñal si ci ne mbër la muñ ngemm moo xam ne day wone message sub ca ka mu bàyyi ko ndax ba mu ñëwee da ko wax ne ko maa ngi lay nuyoo boo xam ne mooy dàq loj ko la ñuy misk ak anbar ci kan laa koy jëme mooy ci sangub jamonoom bii nga xam ne ak leer la ci biir ak lëndëm ab làmp la ci ak lëndëm daana ko mooy koo xam ne it bariwaana ku réeroon ñëw fi moom mu def ko muy géej waaye bariwaana woon ko suufe tey jii mu def ko muy ko kawe daal na ko man mii nag maay ki nga xam ne jóge naa fu sori ataaka xaribun min biladin baida aji tumurankee ngi nii ju jóge ci réew mu sori ñëw fi yow kon nag na nga nekk bàyyi ci man nekk ku may laaye biire bul ma sàggane nag ngir sama réere ba mu yeggalee sëñ Mor Baraama Jaxate bi mu xoolee bayit yooyu da caa teg na ko wallahi law kuntu thalat man li xuduudikumu ila mamatiya ma niltu bi maqsuudi dëgg-dëgg de xaw ma looy sàkku de waaye bu ma juumee ma sama loxo bii laal sa leex boobu ngir ne dama lay jubbanti wala dama lay jàngal duutuma am li may sàkku mukk adduna ak alaxira moo tax sëriñ Musaa Ka wax ne sëriñ bi kat yëbul dongaam bi loolu wane sanction bu ko sëriñ bi def ci fees ci xam-xam ak meloom moo tax Cheikh Ibrahima Diop Almashari dafa waxoon ne booy lim boroomi xam-xam naan diw ak diw génne ci maam Thierno ndax amulum kem ci ku ñuy gam-gam leel ci xam-xamam bu bari ngir jàngal gi ko sëriñ Tuubaa jàngal Bàmbaa ko jàngal waaye Bàmbaa ko yor ko ci waxtu sixari te mësula tàggoo moom li waxtul ki bari sëriñ bee ko jàngalal boppam sëriñ bee ko yaral boppam moo ànd ak moom tërbiye ko mu séddoo ci sëriñ bi it lu bari ci ak ndawam bokk na ca keroog bi sëriñ Mor Anta Sali génnee àdduna ci atum sësin di 1300 ca Mbakke Kajoor bañ ko waree miraas xeetu waa Mbakke ak kokki ñëpp teew sëriñ Tuubaa dana leen man duma donn waaye maam Thierno mii du donn loolu lu yéemee ngi ci ndax sëñ bi moom sañ na ne du donn waaye lu tax mu ne duma donn maam Thierno du donn sëñ Tuubaa kan la donn ci alali sëñ Mor Anta Sali mooy ab kaamil ak maam Thierno waaye dafa waxoon ne man yàlla doy na ma tey doy naa ko maam Thierno doy na ma may doy naa ko sëñ Tuubaa bu ne yàlla doy na ma ba noppi teg ci ne maam Thierno doy na ma kon wane na doy gu maam Thierno doy waaye sëñ Tuubaa xamal it ne may it maam Thierno may doy naa ko loolu moo tax ba ñuy miraas way juróom borom daaru doonul benn cër ci Serigne Mor Anta Sali Serigne Touba it doonul ab kaamil la jël doon na maam Thierno Ibrahim kon sëñ bi tërbiyal ko boppam nga xam ne Mbakke Kajoor la jëkke laawoo sàkket fukki at ak juróom la ambul ko enquête booba fekk na mu wattu alxuraan loolu la sëñ Musaa Ka wax nga xam ne sëñ bee ko tërbiyal boppam fu mu mës a jëm mu ŋàbb der ba ak setalaam nga topp ci ginnaawam sëñ bi di suppi ko ci moom di ko sotti ay anwaar ak asraar di sotti ci moom booti yàlla yi bàyyi ko ci moom nga xam ne ku ne xam na ne Serigne Touba waxuma nga góogóogu moom taxoog moom waaye jataay ba mu toog ba jóg rek ku fa yandu wala nga romb ko rek mbooti yàlla yu bari sotti ko ci yow te daana jëlal boppam ak Cheikh Ibrahim yandoog moom di sotti ci moom ay ngëneel di sotti ci moom ay tawféex moo tax mu duy ko xam-xam bu yéeme boo xam ne ku ne xam na ne la lay xamal xam-xam bu bari mooy ñam jàngal doy na ci Cheikh Mamadou Fadal Serigne Fadilu nee na woon sunu bàyyi Cerno kat maag sama mag ju baax ci Cheikh Amadou Moustapha daf noo jàngal ban ne ar mu yarnu ban ne nër waaye doy na ci Cheikh Massamba doy na ci sëñ Maxtar Bintaloo mi nga xam ne ku ne xam na xam-xamam fi mu toll waaye doy na ci Nibrasu Njàmbur nga xam ne loolu moo lay tegtale bu ne borom xam-xam ñu ne kan mooy borom xam-xam ñu ne borom xam-xam yaa ko wax te fan la roote mooy maam Thierno lu Serigne Bassirou Mbacké wax Serigne Bassirou dane maam Thierno moom gisul yëfi kenn maanaam sëñ Touba ko yar sëñ Touba ko jàngal lépp Serigne Touba ko def kenn defalul maam Thierno dara ku dul Cheikhul Khadim moo tax moom bisuloon lenn lu du jëfi Serigne Touba. jërëjëf Serigne Gana li ma waxoon ci poñ bu njëkk ba rek laay waxaat bëri na lu ci feeñ loo xamante ne bii ñu bëri xamuñu ko woon ci ku tedd ki nga xamante ne bi moom la ñuy waxtaane mu di Serigne maam Thierno Birahim Mbacké borom Daaru Muxti wax nga léegi itam ni ku tedd ki meloon ak moom ci tarbiya goo xamante ne bi tarbiya na ko
waaye mbóot yu bari yoo xamante ne bii def na ko ci moom ba firndeel ko ci fi mu jaar ci wàllu sàkku xam-xam ak ñi nga xamante ne bii ku leen tudd ci Sénégal rek ñu bàyyi xel lañ ñu ne kat jaar nañ ci moom ngir sàkku xam-xam yaakaar naa loolu am solo la waaye nag yaakaar naa poñ bi ñu bëgg a dugg yi ñu génn am na solo waaye bii itam ëpp ko solo du yomb ndax digganteem ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba am na loo ci junj léegi waaye nag digganteem ak Serigne Touba yaakaar naa ràññiku na lool rawatina nag liggéey bi nga xamante ni bii ku tedd ki doon na ko defloo gannaaw bi muy dem ci géej gi loolu yaakaar naa lu am solo la ba tax na bëgg nañ nga xuus foofu sëñ Gana tuuti ñu soog a dellusiwaat. jërëjëf ginnaaw sëñ bi daf koo waajaloon ngir mu jàppale ko ci liggéey bi dëkk bu sëriñ bi am moo ko sanc moom Cheikh Ibrahim mu ànd ak sëriñ bi di ko yulli ay bóot di ko wane it li muy waajal loolu moo waral bi mu jógee Mbacke Kajoor ñëw Mbacke Bawal ñëw Daaru Salaam ba ñëw Touba juróom-ñaari ati Touba yi ba bi muy dem Mbacke Bari ci bay sasin ànd ak maam Thierno Ibrahim yóbbaale ko ndax xam nga ne dafa wax sëñ Mbacke bu sonn toog fii yóbbaale sëñ Dame Abdourahmane Lo ak maam Thierno Ibrahim ngir wàllu njàng mi foofee it ci atum 1895 jooju xam ngeen ne ca la yónnee woon muy premier test bi ca la yónnee woon ak Cheikh Ibrahim bi ko gouverneur général di yónnee leetaram yooyu di ko wolu ngir mu dem bu jël ko loolu dañ cay jànge ñeenti melo yi ñu wax yépp ne mooy tax nit doon murid saadix asidqu fil mahabba imtithalul awamir tarkul i'tirad salabul ixtiyaar yi boo bëggee dara tam da lay gën a leneen lu loolu maam Thierno bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa moo tax bi ko sëriñ bi waxee ne ko ñëwal demal ma Ndar mu jóg jëfe ndigal bañ a gaaral inkaar ci lu ko cay fekk wututug tànn nit la ko sëñ Tuubaa tànn rek la jëf moo tax la waykat ba ne moo jëkk a dem Ndar fa kër boroom Ndar billaahi yaay gor Cheikh Ibra Fati ba Bamba soxlaa yow lañ fa wóolu Bamba la wóolu maam Thierno Fati mu toll ci fanweeri at wujjil sëriñ Tuubaa Ndar taxaw fa ci wone jom ak fit keroog bi ko gouverneur général tàllalee plate na ko teg ci lettre bi Cheikh Ibrahima dafa téye loxoom na ko ki ma yónni sa loxo ak sama loxo la waxoon nga xam ne loolu wane na ci rek mandargam tubaab bi jàppoon na sax ne kii ñëw moom day far day sëñ bi mu def ci lu am solo mooy keroog bi ko sëñ bi nee keroog bi ko tubaab bi nee sëriñ bi dañoo yónnee ci moom ay ndaw di ko woolu borom dara dana gisuma fa kenn ku fa ñëw di ko woo ñu ne ko waaye wóor na le ku ko woo dana ñëw sëñ bi ne wóor na ma ne ku ko woo dana ñëw fekk na booba yàbbal nañ ay espèces yoo xam ne dañoo war a ñëw pour jël si sëriñ bi keroog fajaru ajjuma jooju gaaw bi mu ko jullee day laaj rek di baamtu Thierno ak séegul borom fanweeri di dox ci wax set taw beeg dëndu yi di yëngu te ñim war a àndal réer ko waaye mu teg maaru giyam gi rek ci biddiw bu ko sëñ bi tegtaloon na ko bés dana ñëw sama kër gi ci Mbacke Bari lay tiim ba muy agsi tasante sëñ bi génn ci jàkk ji sëñ bi ko lëngal boppam ànd ak moom jëm ci kër gi ab diir Jibril alayhi salaatu wasalaam wàcc na ko nag duggaat ci kër gi araam na ndax digg bi jot na maam Thierno di ko nettali leen jëlee ci yoon wa sëriñ bi ko tappal na ko dara mutuma wax Ibrahim ndax démb ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab yeeg ceddo yi ca detti mbirub jànj bi xorondoom yi doon dox ci seen i tànk maa ngi koy gis yoral ma dongo yi fa ma leen mën a yoral rek daal di laaj lu naaru góoram wow di xawnullahi ñu teg ca mbalaanum sooy dégal yu weex tàll sëñ bi daal di war jël loxoom bu sell ba teg ci bopp Cheikh Moustapha loxoom bu sell ba ci bopp Cheikh Abdoul Fadil dénk naa leen yàlla ak seen baay Thierno daal na gees maam Thierno na ko rikk na nga muñ rikk na nga gore rikk na nga am jom won ko ginnaaw borom fanweeri at njaboot gépp daw laxasu ko yoon yëpp daw laxasu ko muy teg bëtam ca kam am mu di ko woon ginnaaw di dem mu dellu siwaat sàmm ñetti baat yooyu na nga gore na nga muñ na nga am jom sëriñ bi na ko yoral ma njaboot gi ak foo ma leen mën a yorale bu Tuubaa jàppalee mu jóg jël responsabilité bu rëy boobu ànd ak njabootu sëriñ Tuubaa gi amul fu mu dëkk amul fu mu nekk fu mu jëm ñu ne ko du fi ba xam ngeen ne daana fanaan cim sàq ak njabootu sëriñ Tuubaa gi moom Cheikh Ibrahim ba mu dem dëkk bi ñu wax Guy Ngura fii ci ginnaaw Mbàkke Guy Ngura fan la ak mbay dee fa la Cheikh Awa Balla gane jamono en 1900 foofu la njabootu sëriñ Tuubaa gépp tawat maam Thierno Ibrahim julli ñaar rakka tuur ay xéewal ñaan yàlla boroomam
na ko sama kilifa gu baax gi dem batale ma ak njaboot gi bu naree ñëw ma di ko linkaar dara naa ñàkk sama bakkan wala bakkanu soxna Faty Issa wala bakkanu sëriñ Modou Awa Balla nga xam ne ngir doomi sëriñam dund jaral na ko moom mu faagaagalu ak way juróom ak njabootam ngir li ko sëriñ Tuubaa batale mu def effort bu rëy mooy bi sëñ bi daataan jógee ci géej gi kaamilu sëriñ Modou Moussa noppi na kaamilu sëriñ Fadilu noppi na mu téye njaboot gi nag la Muhammadul Alawi yi doon wax ne rabbal muridina wa aqaral banina nee na dafa yar murid yi ba noppi nag jàngal njaboot gi at yi sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi lépp taxawu te nasaraan bi bàyyiwuñ ko noonu ñaata kër yi borom daaru lañ lakk ñaata daggay borom daaru lañ lakk daanan andi addiyee sëñ Mandumbe daan bay Cheikh Ibrahima Fall buñ boolee addiyee def léegi-léeg tubaab yi jaar ci ginnaaw na duru dagga ci taal nga xam ne téere yu bari ci sëñ Mbàkke Buso lakk na ca lu ko andi mooy tubaab yee def loolu teewul mu muñ waaye Serigne Moussa Ka nee na mësula rët mësula tiit du jaaxle mësee fu ko kalaame borom moo baaxle teewul mu taxaw rek ci li ko sëñ bi digal mu sax ca di jàngal njaboot gi leen yar nga xam ne daana def kër gu rëy wut néeg bu rëy def ci digg bi defal ko ñaari bunt wut beneen néeg ca gannaaw ca lay def bagage yi Serigne Touba yëpp wut juróom-ñetti ponkal yoo xam ne saa yu xëyee fëggaat bagage yi ak yeesal ko rek ay seen mécc saa yu xëyee rayalub gàtt njabootu Serigne Touba gi te njabootu boppam gii du leen rayalub gàtt te ñii duñ ñaani ca fee ci ñii du leen ko yet taxawee njabootu Serigne Touba gi yëpp ci ngor ci fit ci jom ak taxawaay bu yaatu boo xam ne kenn ku nekk gis na ko ba Serigne Touba gërëm ko ci gërëm gu wét welawu mat sëkk woowu yi daal moom la maam Thierno taxaw woon ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba bi mu nekkee ci géej gi di taloore lu bari xoola keroog bi ko góornóor ne tasaareel mbooloo mi te toxu jóg fii lan la ko maam Thierno tontu jëmmi toxu gi mën naam ndax sëñ bee ne ma woon yoral njaboot gi bu jàppandee waaye jëmmi nag tasaare daara ji balaa am da ngaa jaar ci sama kaw ba jàll ba noppi dooram te toxu gi nag bu ko sëñ bi waxutoon ni du ma ko def waaye sëñ bee ne ma woon yoral njaboot gi ak foo ma leen mën a yoral bu Tuubaa jàppandee bu jàppandul beneen béréb bu neex yàlla. jërëjëf